ملكت بفضل الله ما كان يستهاب وسيري له من قبل بالمنتقى انتهى ملكت بفضل الله ما كان يستهاب وسيري له من قبل بالمنتقى انتهى. ñu bari ñu ngi may wax di ma laaj mu fàttewaat ko mooy leen daal di digle ci rajab dañoo wax ne julleeg guddig ajjuma gi njëkk ci rajab guddi ajjuma gi ci njëkk nag mooy alxamis ci guddi kon mooy suba ci guddi alxamis ji ci guddi mooy guddig ajjuma gi njëkk ci rajab dañoo santaane ku fa julli fukki rakka ak ñaar raka ak ñaar yi na nga koy def mooy raka mu nekk da ngay jàng fatiha benn yoon inna ansalnahu ñetti yoon xam naa ñu ko yittewoo dañ koy enregistré ngir mu bañ leen rëcc raka bu nekk nga jàng fatiha benn yoon inna ansalnahu ñetti yoon xul huwallahu ahad muy lixlaas fukki yoon ak ñaari raka yoo am sëlmal waaye raka bu nekk loolu nga cay jàng ma baamu ko fatiha benn yoon inna ansalnaahu ñetti yoon xul huwallaahu ahad fukki yoon ak ñaar soo noppee ba nga xam ne sëlmal nga ci fukkeel rakka beeg ñaar nga wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman ma baam ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin annabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman nga wax ko juróom-ñaar fukki yoon daal di sujjóot ab sujjóot mel ni kuy julli xam nga julli ga jeexoon na waaye nga sujjóotaat mel ni kuy julli wax ci sujjóot bi ne subuhun xuddusun rabbul malaikati war ruux juróom-ñaar fukki yoon subuhun xudduusun rabbul malaayikati war ruuxi moo koy juróom-ñaar fukki ci biir sujjóot bi daal di siggi toog mel ni koy taay wax rabbi xfir warham wa tajaawas amma taalam fa innaka antal azizul a'zam ma baama ko rabbi xfir warham wa tajaawaz amma taalam fa innaka antal azizul a'zam mooy wax juróom-ñaar fukki yoon sujjootaat beneen sujjoot waxaat la nga waxoon ci sujjoot njëkk ba mooy subuhun xuddusun rabbul malaikati war ruux su àggee nga ñaan sa aajo dooru siggi lañ ca wax ci ay njariñ nag bari na lool njariñ wax na ne bi ñaanee aajoom ci sujjóot boobu lum ca ñaan sun borom da koy nangu yenn saa sa wax ne giñ naa ci ki nga xam sama bakkan mi ngi ci loxoom amul benn jaam bu góor mbaa bu jigéen bu julli gi loolu yàlla jéggal koy bakkaaram donte ay bakkan dafa tolloon ni duusi géej gi mbaa mu baree ni feppi suuf si mbaa mu toll ni màndaxem doj yi mbaa mu toll ni toqi ndox yi taw yi mbaa mu baree ni xobi garab yi lépp bakkaar nu mën a toll suñu borom dana koy jégal te bis penc ci def na ko ràmmuloo juróom-ñaar téeméer ci ay bokkam su àggee ci guddeem gu njëkk ci bàmmeelam yoolu julli gi da koy dikkal ci xarkanam gu tàlli ak làmmiñ wu neex na ko yow sama soppi bégal ndax mucc nga ci bépp tartar nga ne ko ay yow yaay kan man de ginnaaw ci yàlla mosuma gis ko taaroo ni yow xarkanam mosuma dégg kàddu gu neex ni sa kàddu gi musuma banati ko xeet gu neexan sa xeet gi mu ne ko yow sama soppe man maay sa yoolu julli gi nga julli woon ci guddi sàngam ci weer sàngam ci at sàngam dama lay dikkal ci guddi génn ngir fajal la saajo wettali la sag wet jañal la lépp luy saw na xar su bis pencee suñu walee boftu bi maay doon mbaar mu lay keral bis pencee tàngoor wa ba keru ñu ngay tabi aljanna daan na bégal te dootoo ñàkk aw yu ci sa borom ba mukk loolu lañ lim ne mooy njariñel julli goog yi kon nag gu mat a def la gu mat a fonk la incha allah kayit yi nag daanañ ko joxe fi incha allah bu soob yàlla ku ñëw ci rajo bi soxla kayit yi
mën nga ko am waaye ku ko enregistré ci sa portable mën nga ko caa déglu jàpp ko incha allah. waaye gën a diggante timis ak gee bu dégg àjjuma gën a diggante timis ak gee mooy kon suba ci alxames ji bu ñu sëmalee timis balaa gee ci diggante boobu lañ koy julli kon ñu ngi ñaan suñu bon defal na tawfiq barke Seex Xaadim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. malaktu bi fadlillahi ma kaana yustahab wa sayyidu min qabl bil muntaqa malaktu bi fadlillahi ma kaana yustahab wa sayyidu min qabl bil muntaqa